Oh my goodness, Fatoumata et Jam, une série extraordinaire. Ma defal leen résumé bi en wolof léegi lay doon. Série bi commencé na yaayu Fatoumata dem na ci néegu Fatoumata pour wax ak moom ci lu fi xewoon keroog pour laajte Fatoumata li nga xamante ni mooy des explications mais Fatoumata nee na ko digganteem ak Jam dara nekku ci mais mère bi dafa insister ne ko yow kii seen diggante am na lu ci nekk keroog da nga ma rusloo am na ñi nga xamante ne ñu ngi may woo ba léegi xaw ma lu ma leen wax. moo tax nanguma jël seeni appel ba léegi rusloo nga ma gàcceel nga ma ci digg dëkk bi mais Fatoumata nekk foofu naan yaay jàppale ma sama papa pour ma bàyyi ma yeggali sama jàng mais papa xam nga papa bi dafa ne Fatoumata bàyyi na jàng mais mère bi après day dem ci ki nga xamante ne moo di papa bi pour wax ak moom pour papa bi bàyyi Fatoumata yeggali jàngam ki nga xamante ne moo di Jam nag jël na téléphone am woo Fatoumata nag jël na appel bu mu ko jëlee ne ko yow moom lan la xanaa mënoo maa bàyyi maanaam Fatoumata dakaa mere ci lu fa jotoon a xew keroog maanaam xam nga Jam dafa demoon kër Fatoumata fekk fa Jibi di xeex ak moom ci kanamu mbokk ñi nga xamante ne moo di Jibi loolu nag doon na lu métti Fatoumata ba tax na mu ngi naan Jam tax nga ba sama papa ne dootuma dem école yaa ma yàqal instant yi problème bu ma nekk instant yi rek yow yaa ma ci dugal ba ci kanam nag mu coupé téléphone bi Jam toog foofu découragé moom Fatoumata tamit mu découragé donte ko bëgg na Jam mais da ko koy nëbb affaire yooyu noonu moom gëmul sax maanaam lu mu bëgg Jibi gëmu ko moom gëmul loolu yaayu Fatoumata nag jël na engagement personnel dem ci fi nga xamante ne moo di papay Fatoumata pour wax ak moom pour expliquer que papay Fatoumata ne ko na Fatoumata na bàyyi Fatoumata yeggali jàng mais paa bi nen na ko merde dimbali ma lu tax may bàyyi Fatoumata di jàngi gàccal ngeen ma ci digg dëkk bi yaa ngi gis man dama doon julli ji chaque jour mais tey yaa ngi ma gis maa ngi fii di julli ci biir kër gi kañ laa gëj a dem julli ji lenn laa lay xamal tey ci guddi bu jotee damay jël warugar bu ñu andi woon fi yëpp ma delloo leen ko loolu la paa bi décidé dina ko delloo am di ko delloo loolu moom dina leer ci kanam tuuti nañ ci ñëwaat scandale bu xewoon kër ñoom Fatoumata papay Jam yëg na ko ba woon a Jam di tàkk ci kawam ne ko yow danga ma bëgg gàccal ci digg dëkk bii lépp lu gaay di wax ci xeex bi yëpp dañuy naan doomu Xamadi moo doon xeex nekk foofu di kaas nag ba ci kanam Jam naan ko papa boo xamul histoire nu mu demee waruma jugé nekk foofu commencé kaas paa bi jëm ci moom direct ne ko dóor ma li nga tàmm def dóor ma paa bi dem ji sa si moom nii naan ko dóor ma tàmm nga ko mais ba ci kanam maire bi ñëw maire bi nag moo dugg seen diggante naan Xamadi bàyyil xale bi Xamadi nag ba mu bàyyi xale bi après maire bi ne Jam na dem Jam ba mu demee nag maire moo fa taxaw wax ak Xamadi tàngal ci kawam ne ko gi nga xale bi boo ko bàyyul man ak yow la benn karam boo ko laale man ak yow dinañ xeex mais paa bi ne ko da ngeen di génn sama kër saa yéen ñaar génn leen sama kër mu ne ko su fekkee loolu nga bëgg demal nga woo say mbokk maanaam sa papa ak sa yaay nga ñëw nga wax leen ñun nañu génn kër gi te paa bi saa yu meer bi waxee loolu day tiit man loolu jaaxal na ma lu tax paa bi di tiit ci côté boobu loolu tamit kaa bu ñu war a lijjanti la Jam nag dem na ci kër xaritam Omar ba mu fa demee mook Omar waxtaan nañ mais Omar nee na ko yow mi yaa tooñ waroo woon dem kër jàmbur di fa andi scandale mais Jam nee na ko yéen ñëpp lu tax ngeen di naan man maa tooñ mais xanaa gisoo leen Jibi après Omar ne ko yow da ngaa dof rek waaye xoolal Jibi moom am na xaalis am na alal ba pare te am na xel mais yow nag rek nga xam rek toog ba ci kanam Jam ne ko léegi yow man dof nga ma jàppee quoi mu ne ko déedéet jàppee ma la dof saa c'est que dëgg rek laa la wax dëgg moo neexul mais Jam dëgg lañ la wax da nga déconné meen kii nag mooy nijaay Jibi bi maanaam boo leen fàttalikoo ku yóbboon warugar bi ci kër ñoom Fatoumata mais dafa woo Jibi pour wax ko ni ki nga xamante ne moo di papay Fatoumata woo na ko ne day indiwaat li nga xamante ne moo di warugar mais Jibi loolu doon na di ko jaaxal nee na ko nijaay may ma tuuri après dinaa la woowaat boobu Jibi dafay dem ab da koy woo dina leer Jeynaba nag dem na kër ñoom Fatoumata waxtaan ak moom Fatoumata expliqué na ko situation bu nu mu demee mu ne ko noonu affaire yi yëg naa rumeur yi ci biir dëkk bi quoi maanaam rumeur yi mu ngi daw ci dëkk bi donc kon Jeynaba fa la ko yëgee nga am gën a xam toog foofu di waxtaan ba ci kanam yaayu Fatoumata ñëw woo Fatoumata ne ko wuyul am na ki lay woo ci salle bi mais nangu ko wax kalla mu ne ko kalla mais yaay ji nangul wax Fatoumata kan mooy ñëw seeti ko après Fatoumata jug dem ci salle ndeketee Jibi moo koy xaar ci salle bi yaay ji nangu ko woon wax après nag Jibi ak paa bi toog di waxtaan ba ci kanam paa bi ne ko Jibi kontaan naa ci li nga def ndax bu la neexoon nga doxalee neneen mais Jibi ça veut dire que dafa maintenir mariage bi maanaam mariage bi day am léegi Fatoumata bu mu ñëwee nag ñu expliqué ko situation bi nu mu demee Fatoumata kontaan na ci Jibi tamit kontaan na ci ñoom ñaar nag ba paa bi demee bàyyi leen fa toog nañ foofu xuloo tuuti xam nga ba ci kanam nag après ñu juboowaat yaa ma gën a xam kottante mooy loolu après nag bu mu ko gungee bu mu génnee ci biti ba mu dem ñibbi fa la problème yi démarré nag perspective bi maanaam comme par exemple boo doon def conclusion maanaam boo doon def introduction développement conclusion wu tay bi perspective bu ñu tijji bi pour prochain épisode dafa graaw
xam nga lu tax ma wax dafa garaaw baaba moo ñëw tëll nekkoon yow ak jibi li ngeen doon wax yëpp dégg naa ko yow Fatmata kan ngay fen kan nga mën a fen ba ci kanam nag mu expliqué ko situation bu mu gisoon maanaam ca dex ba moo jam nu ñu defoon mooy situation fóonante boobu mu expliqué loolu rek tombeeg yaayu Fatmata di génn oh my god yaay ji dafa mel ni tension bi dafa monté yaay ji tiit na bu mu yëgee loolu mais baaba tayu ko baaba tiit na Jeena ba tamit tiit na mais prochain épisode Fatma dina am problème billaay Debbo nag jëkkëram yërëm na ko ba defaral ko ndékki yóbbul ko mais jëkkër ji dafa glan ma loolu laa wax mais Debbo moom ba léegi mënul comprendre ëmb kenn mënu koo nëbb billaay wallaay wa tallaay maa ngi waat ci yàlla ne Alpha bis bu yégee ni Debbo dafa ëmb te nangu ko woon wax da koy fase man maa ko waat fii man maa ko waat fii te loolu day am force après nag ba Alpha demee xëy maire bi moo ñëw ci néeg bi maire bi mu ngi dugalaat ci xelu ki nga xamante ne moo di Debbo affaire de sëriñ bi nee na daf ko war a demal ci sëriñ pour sëriñ bi jàppale ko si ñaan mais Debbo mu ngi insister naan ko sama jëkkër bëggul affaire de sëriñ mu ne ko léegi xam nga nan ngay def kon de yow ñemew Alpha man ñeme naa Alpha yow jarul ngay dem jox ma xaalis man dinaa dem léegi maire bi lay jox xaalis maire bi demal boppam maire bu demee andil ko ay sangat gën ko jaxase ak Jeena ba parce que sëriñ moom boo demee dañ leen force sëriñ ak xoolal ak loo bëri alal boo fa demee dañ leen naan am na ku lay liggéey am na ku topp say tànk ak yooyu noonu même bu nekkee sa lépp a ngi dox sa dara taxawul dinañ la ko wax man sëriñ yi oh my goodness baleen ma ak bu leen fàtte abonné like partage beng beng keng keng ring ring